Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu-sang yi ñi ngi fii nga xam ne moo di Belel Diop nekk ci commune bu Koki nekk département bu Louga ci arrondissement bu Koki asalaamaaleykum mbokk mi. waaleykum salaam wa rahmatullah. na nga tudd. maam Abdou Diop. maam Abdou Diop mën nañu xam daara bii ñu nekk. waaw. nan la tudd moom jëkkatil kàddu bi. almahadu miftaaxu najaati wa nasri. Belel Diop. mooy lan lay tekki. daara caabi mucc ak ndimbal. waaw daara Belel Diop. daara ji kan moo ko créé. Serigne Massamba Diop moo ko créé. ndax mën nañu xam tat bi nga ko créé. 2010 3 mars 2010. 3 mars 2010. waaw kon ñu jéem a dugg ci daara ji rek ngeen daal di koy gis ni tabarakallahu daara ji mi ngi nii mooy daara ju am solo joo xam ne ñu ngi ko fi jàng daara ji ñaata classe la am. am na juróomi classe. juróomi classe. juróomi classe la am. waaw ñi jàng alquran. ñuy jàng alxuraan ak xam-xam yëpp ñu ngi ko fi jàng. fan mooy classe bu njëkk bi. classe bu njëkk mooy classe bële mooy ba ci gën a mag. mooy bi ci gën a mag. waaw dañu gis maam Abdou Diop daara ji dafa nekk loo xam ne si maanaam dafa nekk ay xaaj lan ngeen ci jublu. xaaj yi pour ku dugg rek xam ne jàngalekat yi comme place bu nekk rek bu gisee ni ñu tàqalikoo nii. daanaka moom dana mën a xam ñaata jàngalekat ñoo fi nekk sans mu koy laaj. waaw bu gisee góor ñi ak jigéen ñi séparé wu tamit dana xam ne sàmm nañ charte bi di séparé góor ñi ak jigéen ñi duñ jaxasoo. kon rek ñu di yéem a dugg ci daara ji ñu daal di xool ndong yi nga xamee tabarakallahu ñooy jàng gis nga leen nii di jàng alxuraanul karim wax yàlla subhanahu wa taala ngeen ànd ak Mbadiar TV di seen site bi nga xam ne dara tax ko jóg lu diine ak l'islam gis nga leen macha allah. maam Abdou Diop mën nga ñu leeral lenn ci ñaari yi nga xamee jaar nañ fi léegi. waaw. bële ak bële ay classe lañu wala. ñaar yëpp ay classe lan. ñii ngeen gis ñu toog wéeru ci côté bi ñoom ñooy jàngalekat yi. bu dee kii ngeen njëkk a jël Ibrahima Diop. waaw Ibrahima Diop la tudd. Ibrahima Diop. waaw moom fii la jàngee ba mokkal. pour ne di ñu jàppale ci liggéey bi di fi jàngale. këlee tamit Serigne Moustapha Diaw la tudd. moom tamit ñun daara jëm jigéen muy daara Ndar Serigne Mor Diop Ndar. Serigne Mor Diop bu Ndar. di ko ñaanal suñu borom dolli yërmande ak njëggal. dafa yóbbal suuf si kawam. ñun ñii ñëpp ci daaraam lañ jógee. mu tàggat ñu. suuxar ñu ban mën a taxawal liggéey bii nii. Serigne Moustapha mi nga gis mu yor xarqa boobu. moom foofu la jógee ñëw fii di ñu jàppale ci liggéey bi. ndax ci wàllu njàngale alquran bi. da ngeen di boole jàngale fiq ak alquran wala da ngay jàng ba wàcc. waaw dañuy jàng ba wàcc. dañuy jàng alxuraan bu ñu wàccee 6 heures ngoon bi. bu defee ñuy jàng xam-xam ñëw jël seen tarfi. kon ñi daal di continuer ñu wanaat leen ci wàllu njàngale mi nga xam ne ñi ngi fii nga xam ne moo di daara ju mag ji nga xam ne ñi ngi ci Belel Diop. kon tabarakallahu jërëjëf ñu dellusiwaat Mame Abdou fële nu bàyyi ko nag mooy ban daara. waaw kii mooy jàngalekat bi. Baye Modou Diop la tudd. moom tamit ci donga yi jaar fii ba jàngee fi ba mokkal. ci la bokk fii la jàngee ba mokkal. wëlbati ko waat dañuy jàppale ci liggéey. ci wàllu daara yi ci wàllu kon wane ne daara ji daal ñi ngi fi jàng de mokkal. waaw li doon ci firnde. ñu demaat ba tey tabaarakallahu
xool li nga xam ne mooy di daara yi yéen a ngi ànd ak waa Mbadiar TV ñu nekk fi nga xam ne mooy daara ju mag salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay nuyu. waaw dafa mel ne fii moom ay xale yu door ibtidaay la wala. waaw fii xale yi door daal jàng la. waaw ci la ñuy jàngee itti. bu ñu demee ba fer itti nag ñu dellu na dugal ci biir classe. ñuy jàng comme seen morom yi yor téere comme ñëpp. mais damaa gis fii mel na ne kenn nekku fii wala. waaw ñi leen jàngal mooy ñee toog ci biir classe yi. léegi bu ñu toogee ba benn heure dañuy ñëw toppatoo leen ba xam li ñuy jàng xam nañ ko dégg. bu ñu leen sawee ba xam ko. ñu waa dem toog ne bàyyi leen ñu jàng bu si kanamee ñu ñëw testé leen xool ba xam li ñuy jàng ñu duggal mais dafa mel ne Fatiha la ñuy jàng de. waaw Fatiha bi. ñi ci nekk. dañuy door a fee itti moo tax. waaye ñenn ñi moom lii la ñuy jàng abajad. abajad bi nii. abajad bi. mooy lettre arabe yi. waaw lettre arabe yi waaw. waaw ñuy jàng itti. mais dafa mel ne fii nag ndeysaan ñu jël fii soxna yi ñoo fépp de. ba tey nag ñi ngi ànd ak yow sëñ bi fàttali waa sa tur. Maodo Malick Diop. Maodo Malick Diop. mais dafa mel ni nag fii mu dafa mel xanaa ñuy kilifa yi parce que wala. waaw mën nañoo wax ne ndax fii mooy classe bi jiitu ci daara ji. waaw moom mooy classe bu mag. xanaa ñi wàcc fi lañ ne. waaw am na ñu wàcc am na ñu mokkal tamit ñu fi nekk. di jàppale oustaz bi ci liggéey. waaw yeneen classe am na ñu wàcc ñu fi nekk waaye nag bii mooy classe bi gën a mag. mais dafa mel ni ay téere laa fi gis maanaam dafa amul fu ñuy alluwa wala. waaw alluwa yi nag am na fi waaye dañ ciy jàng bind. jàng bind. waaw dañ ciy jàng bind. ndax ñoom dañuy jàng bind suñu wàccee. bu ñu wàcc waaye ëpp ci kii ñuy jàng moom dañuy yor téere di jàng. bu dee ñuy jàng it ci ñoom la ñuy bindee ci table yi ñuy jàng. kon xam naa rek ñu jéem a xool xale yi naka la ñuy bindee barakallahu yéen a ngi ànd ak yéen fii ci daara Baye Bàcc Diop ku nekk fi nga xam ne tabarakallahu mooy daara ju mag fi nag gis nañ fi mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Mbadiar TV ci réew mi ak bitim réew ñoo ngi fi nga xam ne moo di Belel Diop di dëkku diine di dëkku alxuraan karim wax yàlla subhanahu wa taala classe bi mooy dafa mel ni dama fi gis ay xale yoo xam ne ni si ñoom seen wàllu bopp dafa mel ni ñu soog a commencé ak ñu mag dafa jaxasoo wala nu mu demee. waaw dafa am ñuy door commencé ak ñu mag ndax dafa am ñoo xam ne ñuy door a féri ci ñu dugal ci classe ndax noonu la ñuy def ni ma ko waxee woon léegi rek boo fekkee ne am na ñu féri ci dañ leen di xool classe bi nga xamante ni fa moo gën a xaw a yaraax tuuti ñu daal leen fay dugal pour ñu kooku toppatoo leen ñii ngay gis nii ñu toog tim table bi ñooñu dañuy door a féri ci moo tax ñu bindee leen Muhammadu Rasulullah mooy ñii mooy sama tutànk yi xool leen ma waaye baw leen góor mais yéen jàmbaar ngeen de yéen a ngi góorgóorlu waaw kon tabarakallahu gis nañu itam soxna yi ndax am na ñu ci wàcc wala. waaw soxna yi am nañu ci wàcc. ndax am na sax ñi ci mokkal. am nañu ci wàcc ba am na ku ci mokkal ci atum ren bi. waaw classe bi nga jënd léegi ki ci nekk mooy sëñ Modou Makhtar Diop. moom mooy jàngale foofu ak ñi ci nekk bu dee jàngal. macha allah. ndax daara ji dañ fiy fanaan ak a yendu wala. waaw dañ fiy fanaan ak a yendu. am na ñuy jàng ni ñibbi am na ñuy fanaan. soxna yi dañuy fanaan wala. soxna yi moom dañuy ñibbi seen kër. ñibbi seen kër. waaw góor ñi daal ñoo fi fanaan. daara ji dañuy fay wala nu mu demee. non amul fay nag. daara ji amul fay dañuy jàng. daara ji amul fay.
amul fay te li ci gën a métti mooy sëriñu daara yi fi nekk dañ leen di fay kan moo leen di fay kon ah xanaa sëriñu daara ji rek mooy sëñ Massamba Diop mi am mooy borom daara ji mooy jéem a góorgóorlu ci poste boppam ngir lim jox sëriñu daara yi ngir fay leen léegi nag dëkk bi am na ci ay defar yàlla yu fi nekk yoo xamante ni dañuy dimbali sëriñu daara bi ci loolu ngir jàppale ko loo xamante ni daal ci mën a fay daara ji ndax am na ñoo xamee ci dëkk bi lañ dëkk wala am na ñoo xamee dañ jóge feneen waaw am na ñu dëkk ci dëkk bi am na ñu bàyyi ko ba feneen ak feneen ba Saalum ay dëkk yu sori sax am na ñu fay bàyyi ko di ñëw fii di jàng Touba Saalum yooyu yëpp am na fi ay doom incha allah ndax mën nañu xam tey bu ñu la doon laaj ban numéro boo xam ne bëggoon a jot daara ji ban numéro ngay joxe waaw mën naa nekk bismillah dëgg yàlla dañuy faral di joxe suñuy numéro di sàkku ndimbal ndax daa ji aajo woon a ndimbal ndax bu ñu sañoon ñu dimbali ñu ci wàllu googu bu baax a baax ndax daa joo xam da ngay jàngal ci yàlla rek tax daa joo ab dërëm kon kooku soxla na ku koy dimbal ndax Baye Bàcc mi nga xam moo jiite daara liggéeyatul ku ne xam ne la mag la kon ñun ñi fi nekk di ay sën ñun ndaw ñi nga xam ñoo seera daara ñun ñoo fi nekk di kolo di taqale ci li ñu am di sàkku ci way defar yàlla yi li ñu waay mën a dimbalee ñu def ko ci daara yi rawatina sëriñu daara yi nga xam ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ndax daara kat lépp mën naa sooxee ba mu des ka fay jàngal jàngale moo kat moom boo ko amul rek mën nañu wax ne daara nekkatu woon faaw nga am jàngalekat te jàngalekat yi pour nga téye leen faaw nga am looy teg seen i loxo kon loolu faaw mu am ñu ciy dimbali ndax loolu mën a jàll léegi nag ku ñu bëgg a dimbali ci loolu boo wootee ci numéro bi 77 998 21 64 boobaa boo ci wootee rek dañu mën a dimbali ci wàllu boobu te soxla nañ ku ñu dimbali bu baax a baax mën nañ xam ñaata élèves ñoo nekk ci daara ji actuellement waaw ñaata élèves ñoo fi nekk actuellement xam naa damay bàyyi oustaz bi nga xam moo féete di oustaz ma Abdou Halim mu ñëw tontu ma ci loolu waaw ñu daal di génn xool li nga xam ne si tabaarakallaahu moo daal di taxaw gis ngeen mu mel ni def nañ fi jàkka ju am solo joo xam ne gis ngeen ko taxawaay li nga xam ne moo di daara ji sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu di la ziar mën nañu xam tellement daara ji ñaata nombre moo fi nekk. waaw pour l'instant nii de 218 personnes ñoo fi nekk. 218 personnes. waaw ci góor ak jigéen. ndax mën nañu xam nombre góor yi jigéen ñi wala. waaw. waaw góor ñi ñaata la. bu dee góor ñi 167. 167. waaw jigéen ñi 85. 85. pourtant nag sëñ Abdou lu jëfe nag ci daara moom laa fi jëkk remarqué daara yu bëri boo fa demee actuellement tout tànk yi jigéen ñi ñëw fa yëpp mais fii góor ñu fépp lan moo waral loolu. day wan ne. day wane ne rek liggéey bi mi ngi dox. liggéey mi ngi dox. waaw day wane ne rek daara ji dañuy jàngale ci yàlla rek tax. mais man li ma ci jaaxal mooy nji fi. waaw loolu boo gisee ne. waaw li tax boo ñëwee fii góor ñi ëpp fi. dafa bëri daara yoo xam si tey daanaka. wayjur dafa bëri ci wayjur ñoo xam si tey jàngal seen njaboot yi jigéen Alxuraan yitteelu leen. wala tamit bu leen yitteelee joxuñu ko en 100% comme ni ñu ko joxee góor ñi. waaye bu dee dëkk bi nag moom wax dëgg yàlla ni ñuy jàngalee góor ñi loolu la ñuy jàngalee jigéen ñi. te daanaka ni góor ñi di mokkalee jigéen ñi tamit noonu la ñuy mokkalee. waaw fii boo xoolee góor ñi jigéen ñoom ñëpp dañuy mokkal. kon ci wàllu daara ji dama gis jàngalekat yëpp Jóob la ñu sant de est-ce que añ bi ak reer bi dina mat wala du mat. waaw dana mat de moom. waaw kon comme sëñ bi waxoon na ko léegi sànq ci jàppale bi nga xam ne wax dëgg yàlla dëkk bi ak doomi aadama yi ñi ngi ci def seen participation kon ndax ba léegi ñi ngi ci continuer wala demee ne ki noonu. waaw ñu ngi ci continuer moom wax dëgg yàlla. mais jàngoro bi dal daara yu bari xale bu jàng ba sori ñu génne ko ba dalu fi. waaw wax dëgg yàlla dal nañu de moom. dal na leen. jàngoro bi ñu gën a métti de mooy loolu. mooy que dañuy jàng ba sori rek. waaw xam nga xale bu jigéen bu toll nii macha allah. kii wàcc na moom mu ngi ci yoon ba day soog a wàcc. day soog a wàcc. waaw moom na la tudd moom. Fatou Diop. Fatou Diop fan la bàyyi ko moom. moom fii ci dëkk bi la dëkk. kan mooy waajuram. waajuram Moussa Diop waajuram bu góor Moussa Diop waajuram bu jigéen Daba Diop. alhamdulilah Ndeye Diop Baye Diop mokkal alxuraan. macha allah yal na ko yàlla def njiglaay. beneen bi mooy léegi ñu gis ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan ba sori. ba nga am ci ñoom yaakaar seen waajur ñëw maye ko mu yàq xam-xamam. waaw lan nga leen di tegal foofu. waaw loolu de dalaguñu fii nag moom wax dëgg yàlla. waaw jigéen boo xam si tey jàng na dem bay bëgg a mokkal. waajuram jël ko maye ko fii moom dalaguñu. mais beneen bi nga li ñu dal moom. jigéen ñi jàng ba mokkal bàyyi. wax seen jàng foofu lay yem. ak ñi nga xam ne dañuy jàng ba xam ne fer ji tubaab bi nangu leen ba bëriwu fi. déedéet loolu de bëriwul fi. am na élèves yoo xam ne dañuy jàng France di fi ñëw wala. déedéet ñoom ñëpp fii lañ féete. maanaam ñëpp ñi macha allah ñi ngi leen gisee élèves yëpp fii la ñu féetewoo.
kon ndax fi ñu toll comme Mbaye Ndiaye Mbadiar tey bu bëggoon indi woon doomam mën a nekk wala mënul nekk. waaw mën naa nekk kay. waaw ci ñaata at ngeen ne xale bu amul nangami at du fi ñëw. waaw ci juróom-ñaari at gàtt moom na am juróom-ñaari at. am juróom-ñaari at. waaw. xale yi ci ñaata at la ñuy wàccee alxuraan. sans départ ci xel yi rek. am nañu mën nañoo jàng ñaari at wàcc am nañu mën nañoo jàng ñetti at wàcc. ñaari at rek nga wàcc. ci xelam gone sans départ ci xelam gone gi rek. waaw. ndax xale yi ñun ñoo tolloo quoi. waa jigéen ñi nga xam ne comme jigéen ñi dañu fi nekk tey exemple lay nit nekkoon ca Dakar wala Italie doom bëgg a jàng te muy jigéen su boobaa nan ngeen koy organiser. waaw fii nii bari na ñoo xam ne tey ñu ngi fi di jàng te dëkk ñi ci dëkk bi. dañoo tey nit jóge na fu nekk ñëw fii nii ci barab bi. nekkul ne ñi fi nekk ñëpp ci dëkk bi leen dëkk am na ñu dëkk Touba am na ñu dëkk Dakar am na ñu dëkk Guinée am na ñoo xam ne tey ci biir dëkk bi leen dëkk am na ñu dëkk Saalum. su nawetee nan ngeen di def da ngeen di bayil wala. waaw dañuy bay boole comme njàng mi ñaar yëpp la ñuy boole. waaw bu ci nekk nag da nga koy programme teewul ñaar yëpp ay am di dox. ñu gis jàkka ji kon jàkka ji dafa wane ne xale yi bu julli jotee fa la ñuy jullee ci. waaw. jàkka ji moom bu julli jotee fa la ñuy jullee mais dañ koy liggéey bi du soog a yegg mais tijjeeguñ ko nag. ubbeegu leen ko. waaw xam naa ci bis bi ñu dëgmal. incha allah bis bi kañ la. bis bi la 4 mars la incha allah. lan ngay wax sa mbokki jàngalekat yi. waaw maa ngi invité sama mbokki jàngalekat yëpp. yoo ci jàpp. surtout ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci région Louga bi ak mboolem koo xam ne tey alxuraan ñor na ko ak fu mu mën a nekk rek maa ngi koy invité ci bis boobu ñu ñëw ànd ak ñun liggéey. kon yow lan nga ci dolli. waaw bis bi doon la 4 mars incha allahu rabbi ñu ngi ci woo képp koo xamante ni alquran ñor na la képp koo xam ne yaa ngi safa alquran ñu ngi ciy woo ñëpp rek ñu ñëw teewee bis bi la 4 mars. incha allah ci invité ñëpp di sàkku seen ndimbal nag ndax aajo woon na ndimbal bi incha allah. kon nag mbokk yi ba tey rek ñi ngi daal di ànd ak yéen ñu nekk ci daara ji nga xam ne mooy daara suñu baay Bàcc Diop ak waa Mbadiar TV seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar gis ngeen daara ji macha allah sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xale yi ñi ngi jàngin bi gën a rafet ci njàngi alquranul karim waxu yàlla subhanahu wa taala gis ngeen li nga xam ne tabarakallahu moo di ëllëwe yi gis ngeen leen ni ko waxee woon sànq leen siyaar bu baax a baax. bi nu bàyyi ko nag ci daara ji ñu daal di nag dëgmal ki nga xam ne mooy Serigne Macoumba El Hadj nga xam ne tey moom la yàlla teg muy chef de village di ko ñaanal mu yàgg fi ni nga xamee mag ñi bàyyi ñooñu loolu lañ taxawoon El Hadj ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. tey sunu site bi tudd Mbadiar TV moo ñëw sees ci daara alquranul karim ñu ngi lay jëbbal kàddu gi ñun question duñ la ko laaj ndax yow xam nga daara ji xam nga macha allah liñ ci war a laaj yëpp bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant ñu ngi leen di siyaara. ñu ngi leen di balaax ñu ngi leen di balaax. daara ji moom ni mu bindoo. moom ko am sa doom rek da nga ko fi indi ci Alaaji Bàcc. mu teg fi ay doomam. ñuy jàngale. amul kenn ku ciy fay nag. waaw amul koy fay amul ci daara ji. jàngale ak jàng moo fi nekk. ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi bu ñu wàccee dem seen i kër ñi nga xam ne dañ leen a jëlee àll saa buñ pare ci daara ji la ñuy des moo leen di jox añ di leen jox reer di leen jox ndékki waaye payor amu ci daara ji itam ni muy doxee mooy jàngale daanaka liggéey bu am solo ci àll sax defuñu ko ndax njàng mi moo leen kale ba daanaka bu dee mbay sax defaluñ ko daara ji kon daara ji doxinam noonu daal la demee. gis nañu daara ji li nga xamee moom la Serigne Baye Bàcc yàlla gën a guddal fanam. amiin li mu liggéey fii ci ciment nga xam ne si da koo jox alquranul karim wallahi am na ñu ko ëppale ñoo xam ne duñ ko def waxatuma loon nag mu wëlbatiku ne kenn du fay yow lan ngay wax doomu aadama yi ci loolu. xanaa jéem a góorgóorlu ci jàppale ko ci lim nekk rek ndax alxuraan moom képp ku ci nekk ak loo man sa bopp war nga am ndimbal kon ku ci yor doom ak ku ci yor doom ñëpp ci war a def ndimbal ndax dëkk bi rek la fi nekkal. dooleem jim ci def it nag ku am sa dara def ci rek ku amul sa dara it mu fab li am def ci rek loolu daal la yore daaraam bokkut ak yeneen daara yi nga xam ne daal ku ci dugal sa doom da nga koo fay moom daal ngir yàlla ak yonent bi moo ko tax di def waaw loolu daal. en tant que yow chef de village ndax laajul bu ñu demee ba ci kanam comme ni ngeen ko jëlee en charge élèves yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi kër gu ne ñu mën a yëkkate élèves jox leen wala Baye Bàcc moo ko dul nangu. kër gu ne élève ma ngi fi. maanaam ñi nga xam maanaam ñi fiy jàng ñu mën leen partager ci biir dëkk bi pour mu wàññi financement. pour mu wàññi financement ñu partager ci biir dëkk bi ñu def daara wala ñu. déedéet maanaam ku wàcc dem ci kër googu. waaw ku wàcc mën da nga dellu ci sa kër.
déedéet ñeneen ñi fi dëkkul. ñi fi dëkkul ñu jàppale ko ci daara ji waaw kenn ko ne am na kër goo xam ne kii mën nga faa nekk ndax ku nekk ci daara ji sa këru mbokk a ngi fi waaye nag Baye Bàcc ci boppam moom moo dëkkuurul ci gone yi di tasaaroo ci biir dëkk bi ndax doomi jàmbur ñu jox la ko nga di ko tasaar ci dëkk delloo ko borom moo ko gën moo tax ku fi jàng boo wàccee da ngay ñibbi seen kër sàkk ko ci waat beneen xam-xam noonu daal la daara jiy doxe en tant que borom dëkk bi ndax yaa ngi gis xale yi di mokkal. bari na li fi mokkal bari na li fi tari bari na waaw li mokkal ci daara ji bari na li fi tari bari na ñi fi sori it di waaj a tari bari na ci daara ji ñu di ci teg suñu bët lii ñu di ko tari ñu di ko fekke ñii di mokkal di dem di ñibbi seeni kër ñu di ko fekk kon daal lan ngay wax doomu aadama yi nga xam ne en tant que jullit yàlla jox leen doole ñu war a mën a jàppale daara ju mel ne Baye Bàcc mi. waaw képp ku jaamu yàlla rek te jaamu yàlla ñu def ci diine war ngaa mën a ñu def ko ci daara ji ndax su fekkoon ne day fayu bu la neexee tëye sa yëf waaye nag bu fekkee da ngay dimbale ngir yàlla ak yonent bi war ngaa mën a fab sa yëf investir ko ci daara ji ndax daara ji gën a mën a dox sàkkoon nañ ci daal képp ku ko yàlla mën loolu te nga yor doole te mën ko muy gouvernement muy ku dul gouvernement ku ko mën na nga ko def jàppale ko ci li la war ku mën a jàppale rek. ku mu mën a doon ci àddina kay ok boo ko mënee ñaan na la nga di ko def seen dimbale bopp ndax mën nañu xam Belel Diop boo ko doon jox Sénégal fan nga koy jaar. duma historien nag loolu moom boo déedéet maanaam Sénégal maanaam boo fi doon ñëw. fan ngay jaar ba egg si Belel Diop. boo fi dee ñëw côté boo mën a génne de boo génnee Jolof waaw ak boo ñëwee Jolof Kokki ngay wàcc ñëw Belel waaw soo jógee Dakar Warak ngay wàcc ñëw Belel soo jógee Waalo Warak ngay wàcc ñëw Belel soo jógee Saloum foo mën a jëm boo ak sa croisement Warak boo wàccee boo ne Belel Diop daan la teg ba nga dugg ci dëkk xam nga boo déggee ñu laaj la ko mooy Sénégal dafa bari Belel waaye bu ñu nee Belel Diop moom xel yëpp dem fii te amaana nit ki dégg xamul fa Belel Diop toll moo tax ñu laaj la loolu. waaw Belel Diop bi moom mi ngi bokk ci arrondissement Kokki rek région Louga jërëjëf ci la Belel Diop googu bokk jërëjëf. ay lan mooy sa tur yow. man Papa Gaye laa tudd. Serigne Papa Gaye yaa ngi fii ñu lay seetaan ci Belel Diop YouTube bi tudd Mbadiar TV diine ak l'islam rek moo ko tax a jóg lan ngay seede ci daara Baye Bàcc ji. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balaq di leen balaq di ñaan yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp daara ji moom daara ju yàgg la daara ju yàgg la daara ju yàgg la. waaw te sunuy maam ba fii mu toll maanaam bi ñu sanc dëkk dañ ko sancaale loolu. dañ koo sancaale daara ji man maa romb naa 70 ans ci daara ji laa nekkoon te boobu bari na ñëw fekk booba kat moo fi doon jàngale. booba ku ñuy wax El Hadj Mouhamadou Rokhaya Diop di taw ci maam Abdou Alima Diop radiyallahu taala anhu moo yoroon daara ji yor ci ay rakkam yor fi ay doomi baayam yor fi dongo yoo xam ne yi dañuy jóge ci àll ba dañu ci dëkk bi dongo bi nga xam ne bi moo jiitu ci daara yi Mouhamadou Rokhaya Diop mooy Ali Fati Diop dëkk Ndiobène doomu Baye Modou Aram Sayer Diop kooku mooy dongo bi jëkk ci Baye Modou Rokhaya ku ñuy wax Abdoulaye Samb fekk na ko fi ku ñuy wax Papa Gaye fekk na ko fi ku ñuy wax Dame Diall fekk na ko fi ku ñuy wax Mbaye Gaye fekk na ko fi fa leen dëkkoon ñoom. ñoom ñëpp nag ñu ngi dëkk Belel ak ñi nga xam ne ñi sama am Alaaji Abdu Doli ma da leen a jur ñuy rakk ci Baye Modou Rokhaya nu boole nu yor ci daara ji lu yàgg a yàgg a yàgg la kon daal Baye Bàcc lim def da koo doon. Baye Bàcc lim def da koo donn ba noppi nag alhamdulillahi rabbil muy alamin. tool boo xam ne bii Baye Bàcc dafa ñëw fekkoon maamam ñoom béy ko ba noppi bàcc di ko yokk digg wi yaatalaat tool bi defaraat jiw wi ba mu rafet mu ji ko te mbéy mi rafet alhamdulillah. ndax li waral loolu mooy daara ji képp koo xam ne kii ak fu waay mën a nekk ak foo mën a dëkk boo dikkee ci daara ji te nga xam ne yàlla dalaa joxoon wërsëg booy def ci daara boo ñëwee ci daara ji te joxoon Baye Bàcc benn dërëm boo duggee ci daara ji xam ne la nga joxoon Baye Bàcc Baye Bàcc defal na la ko ci alxuraan loolu nag nuy ñaan mu jëm kanam di ñaan Bàcc jëm kanam doole ji jëm kanam yaakaar ji jëm kanam daara ji jëm kanam léegi liñ bëgg a laaj mooy Baye Bàcc engagement boobu nga xam ne jël na ko ci daara ji te yow nee nga daara ji yàgg la ñooñu fi jaaroon loo leen di wax pour ñu jàpp ci daara ji. ñi fi jaaroon kenn ku ci nekk da baye bu mën a la ñi fi jaaroon li ñu bari bari am na ci ñoo xam ne ñi xaj na amuñu doom ji fi ne waaye mboolem ñi ma lim fi kenn ku ci ne sa doom a ngi ci daara ji ndax day benn bopp di benn dëkk di genn kilifa yëpp kenn ku ci nekk fi nga ñëwoon ci daara ji sa doom nekk na fi bi nga demee sa doom nekk nag ba suñuy sët di fi nekk Baye Bàcc nag lii mu def da koo donnu de da koo donnu waaye nag donnu ko ba noppi yolomal ko da koo donnu ba noppi dëral ko
ku koy ñaanal daal ñaanal ko fa nu gudd wa ànd ak ko wér yàlla yokk maanaam li mu nisar fii yal na yàlla àggaleel ko ko ndax ku ne dugg ci daara ji xool néegu yàlla bii nga war a xam ne yow loo joxoon bàcc ci lu ñuy def ci néegub yàlla wala daara bàcc defal na la ko fii ci néegub yàlla def na ci boppam lu ëpp loolu moom ci boppam itam lu mu xam ak lu ko waay jox ak lu ko doomam am ak lu mbokkam am def na ko ci daara ji ñu ñaan yàlla mu jëm kanam bu wér a wér a wér a wér bu dala fanam wéri li ciram loolu rek lañ koy ñaan tabarakallahu mbokk ci lit yi mbokk taalibi yi alquranul karim wax ko yàlla subhanahu wa taala képp ku ko teral yàlla dina la teral looloo waral itam suñu bàyyi Bathie Diop su ko neexoon mënoon na jël alalam tey def ko ay étage mënoon na ko def tey tabarakallahu li nga xam ne si def ko ca banque wala mu def ko loolu kon loolu tey nga xamee tabarakallahu mooy xam naa bala ñuy ñëw rek dañuy delluwaat ci maam Abdou ndax sunu baay bi sant ke daf ma xawal laal tuuti Abdou sa waajur li mu doon na ci bàyyam yow ban responsabilité nga yaakaar ne war nga ko mën man sama responsabilité mooy lépp loo xam ci tey moom yéeneem la pour daara ji jëm ca kanam ma def sama kéemtalaay kàttan mais sa maam dafa defoon benn mu def fukk ndax yaakaar nga ne mën ngaa def téeméer incha allahu rabbi am naa yaakaar def lu ëpp lool mais est-ce que gars yi bi ñu la yónnee passe Italie ba doo bay daara ji yaakaaratuma ko de waaw ah sama baay gay neen demee ni ki noonu de waaw kon da nga jàpp ne daal daara ji mooy seen ndono yi ñi nga bokkal baay ñëpp waaw kon yàlla na yàlla mot kon tabarakallahu sunu baay tabarakallahu salaamaaleykum Baye Mali waa sëñ bi ziar naa la waay fàttali sa tur man maa ngi tudd Jibril Diop Jibril Diop njëbi nii moom tey Diop rek waaye sëñ Jibril taxawaay bi nga xamee sa Baye Bathie taxaw na ko ak daara ji en tant que yéen ñi ay rakam wala ay doomam far ngeen ci toll waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu sant yàlla bu baax di am kontaan ci taxaw bi nga xam ne suñu Baye Bathie taxaw na ko ci daara ji ñu nekk ci gannaaw nag di ko jàppale suñu kéemtalaay kàttan ndax daara ji moom daaray Belal Diop la comme ni ñu ko waxee rek donte suñu Baye Bathie moo ko fi taxawal nekk ci daa nekk ci kanam waaye nag taxul moom daara ji moom daaray Belal la Belal Diop kon nag ñun ñëpp képp ku askanoo Belal rek ñu ngi lay wax nga def ci sa loxo xam ne daara ji sa daara la Belal la fi nekkal. ndax xale ñi nekk bitim réew di jàppale ndax am nañu ay commission yu fa nekk pour jàppale daara ji ak biir dëkk bi wala Dakar wala feneen daal. waaw daara ji moom ñoom ñu ngi ciy jàpp ñu nekk ci bitim réew ñu ngi ciy jàpp ndax bari na ñoo xam seen i doom ñu ngi ciy jànge kon ñu ngi ciy def seen loxo waaw. te ñu ngi waajal bis bi la kat. waaw incha allah ñu ngi koy waajal. waaw di bëgg nu mu baaxee rek ak nu mu jëmee ca kanam waaw. jërëjëf tabarakallahu ñi ziar bu baax salaamaaleykum sama baay. tur bi. Ndiaga Gaye. Baye Ndiaga sigil bu baax a baax. Baye Ndiaga bis bi nga xamee tabarakallahu ñu ngi koy waajal lan mooy taxawaayu waa dëkk bi tey. salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Mbaye Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu ñëpp ñu fi teew. di am kontaan lool ci dëkk bi nga dikk. ngir daara ji nga xam ne tey mooy daara yi sëñ Massamba Diop ni la ko sëñ Jibril wax rek daane ci bopp bi waaye daara yi Belel te Belel daara yàgg na da ko maamam moo sañ ci Belel maamam nu mu tudd moom maam Makumba Diop maam Makumba Diop moo sañ ci Belel 1682 1682 la sañ ci Belel waaw daara musu fee jóg ci ji ndax mën nañu xam maam Makumba Diop moom fan la bàyyee ko woon xanaa Njóobeenu Ngunta. Njóobeenu Ngunta. waaw fan la toll ci Sénégal. mi ngi ci wetu Louga sori Louga. fi sëñ Dame Diop rahmatulah alayhi dëkkoon. boobu la mooy Njóobeenu. ak sëñ Moustapha Fall. boobu la jóge woon ci baayam la. Aliou Diop. waaw bisimilah. ñëw fii ci Belel. 1682. ba mu ko sañcee la sañci daara. dëkk bi mos a gent. mos a ñàkk daara. mos a ñàkk ilimaan. ba bisub tey. ba bisub tey. daara jii nag bàcc da koo dekkal. sama mag jële waxe kon bàcc da koo dekkal. koo dekkal waaye daara mos fee jóg. moom nag li mu doxalee daara ji mooy. day jàngale ngir yàlla. ku fi indi sa doom mu jàngal ko ngir yàlla. loolu la laaj dara. waaye nag noonu mu koy defee yow mi bëgg sa doom jàng yi da ngaa war a bëgg sa doom jàng ngir yàlla. da ngaa war a taxawaayu daara ji dox. dëkk bi
ñi ngi def seen kem kattan ci daara ji di ko jàppale li nga laajoon sëñ bi léegi ma dégg question boobu la ci laa jëm bisimilah ñëwal. mooy da nga ko wax ne ko ndax waa dëkk bi mënuñuy def kenn ku ne jël ci daara ji li nga attan ci sa doole yore ko ci sa kër mu di fa lekke di fa sangoo di fa fanaan nga jàppalee ko borom daara ji borom daara ji moo santaanewul loolu waaye waa dëkk bi mën nañu kon dañoo am ay néeg yu ñuy fanaan. waaw fii dongo bu fi ne yaa ngi fanaan ci néeg ak lal yoo xam ne yu normal la di sangu di lekk di naan lépp ci dooley bay bàcc Jóob ci lay jóge ndax dafa liggéey daara ji ba mu àgg mu door fee indi gone nekkuñu fi di s'ouvrir ba muy am lii dafa defar daara ji ba mu àgg mu door a woote ne ku ma jox sa doom ma jàngal ko ngir yàlla maanaam dafa liggéey daara ji ba pare ba noppi soo ko indi doom ab benn dongo mu fee tumuraan du fii fekk nañ fi ndox fekk fi ay néeg yu ñuy tëdd fekk fi dund bu ñuy dund li des kay mooy taxawaayu ñi nga xam ne ñoo fi indi seen i doom ñu taxaw temm ak ñun ñi nga xam ne noo ne ci dëkk bi di fi joxe suñuy doom ñu di fi jànge foofu maam Abdou biñ ko laajee benn question rek la am bu ko naqari ci daara ji xale dañuy jàng ba xaw a xam dara wala ñu wàcc rek seen i mbokk yóbbu leen loolu leen di digal foofu waaw loolu moom daara yëpp koy tawal du ji dong ndax jamono moo demee noonu léegi jàng dafa jafe borom fulla ak fayda dong mooy jàngalu léegi ndax léegi seytaane ak adduna dafa yóbbu xeli nit ñi bàyyi sa doom fi muy jànge jàmbaar a koy def ndax bëgg-bëgg yi dafa bari da ngay gis koo xam ne kii day am doom indi ko fi mu jàng ba mu daataan mokkal mu soxla ko moom ci boppam ndax activité yi ci këram muy wuti gane gu ko koy defal te bàyyi doomam ne fi bu demee fu mu dem ñu ne ana doomam loolu mooy tax daanaka léegi jàng dafa jafe ndax jamono dafa yóbbu xel yi nit ñëpp ci ay bëgg-bëgg ak ay nit ki fi mu daan toll di jàng bala faa yegg léegi ñu bëgg mu liggéey pour am ab donga nag dadaa jàng ba mokkal door a liggéey léegi nag dañuy bëgg nga boole jàng ak liggéey ca sa kër baay loolu moo indi loolu waaye fii ci daara ji moom ñi fi ne ku ci mokkal ñi fi mokkal bari na bu ma leen a lim loolu moom ñële ñoo ko xam ñi mokkal bari na ñi wàcc te mokkaluguñ bari na ñi fiy jàng góor ak jigéen ay góor a ngi fiy wàcc ay jigéen a ngi fiy wàcc jërëjëf li ma ciy dolli daal mooy ñaanal sëñ Massamba Diop tey sàkk ñëpp ñaanalal ma ko fan wi gudd lool ànd ak wir ak kattan ndax bu fi yàggee njëriñul ñëpp la mooy ma sëñ Massamba nii bu fi yàggee njëriñul ñëpp la moom itam nag mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la dëkkal kër gi ñëpp ay sëriñi daara la kër gi ñëpp sëriñi daara la góor ñi jigéen ñi gone yi ñëpp sëriñi daara la kenn ku ci ne yaa ngi jëf ci daara loo xam ne lii ci daara ji ba yiwoo ci sa loxo génn ndax ab dongo yow jaar nga ci ndongo xam nga li ci dongo dafa doy waar ci yenn yi ñoom ñi waa kër gi jàmbaar lañ loolu ñëpp ngi leen di tagg ndax daara ji maanaam soxna yi ne ci biir kër gi soxna yii toog nii nga gis nii waa kër gi rek ñii waa kër gi ñii waa kër gi la ñii waa kër gi la koo fi gis nii mi ngi liggéey ci daara ji mi ngi ci dongo yi mi ngi ci lépp ci daara ji boo fi ñëwee mënoo fee for bant boo sécurité loolu moom di seetlu naa ko te xam nga daara nam bindoo woon bu njëkk waaw daara da daan tilim tax bari dóom bari ay dégg di la ca jam sama mag jee wax na léegi daara ji nga xam ne te la sëñ Massamba nii yor daara ji fa la jànge moom mee ñoo bokkoon daara kooku muy sunu baay moo du roqe jàng ak jàngale fii dafay sax jërëjëf bu doon nit dama naan fii la juddoo jàng ak jàngale rek lañ xam ak liggéey ak jaamu yàlla jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah allahu ba tey ñi ngi fi nga xam ne rek moo di Pélé Diop soxna salaamaaleykum yàkkatil kàddu gi waaleykum salaam. waaw na nga tudd Mbose Diop. Mbose Diop tey noo ngi fii ci daara ji nga xam ne mooy daara sunu maam ji tedd ji maam Bàcci Diop lan mooy seen taxawaay yéen soxna yi ci bis bu bii nu jëm incha allah. bis bi ñu jëm de xanaa jàpp ci bu baax rek. taxawal ci wàll bi comme ni jigéen taxawaayu jigéen. jàppale daara ji ci wàllu gan yi ak togg yeeg setal daara ji.
ngi ci ak wàllu financement social daara ji pour jàppale daara ji pour daara ji war a am rek ñu am ko ñu ngi ci ñun nag ñooy ndey daara yi ah yow yaay ndey daara ji. waaw maa ngi jiital ndey daara yi ñu ko commencé woon la février le 4 février 2022 booba ba léegi nag wax dëgg yàlla jàmbaar la da ngeen di natt wala da ngeen def weer bu dee wala naka ngeen di def. waaw danañ natt danañ sàkku ndimbal danañ natt lu waay am duñ sas kenn daal ci mu natt nangam tey ku doon dugal xaalis ba numéro nga koy joxe. ku doon dugal xaalis man boo ko dugalee ci sama numéro muy lan. 77 781 73 84 soobee yàlla daara dina egsi ci daara ji waaw soxna yi ndax ñi ngi taxawaay bu rafet. ñu ngi taxawaay bu rafet mais li ma jaaxal mooy xale yi dafa mel ni tilimuñu la xanaa. déedéet xale bu nekk am nga ndey daara ji la war a fóota di la toppatoo di la def nga lekk ba suur waaw kon daal ci taxawaay boobu ngeen taxaw. waaw macha allah soxna yi tabaarakallaahu ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw ngeen ko li ma ci jaaxal daal naam joobi ji joxe ñam moom xëy na belel am na fi waaye seen maama sant Njaay rek waaw tabaarakallaahu kon daal lan ngay wax soññ ci jigéen ñi. ñu ngi woo jigéen ñëpp mboolem fu ñuy nekk ci tund yëpp njaambur yëpp ak képp koo xam ne fépp doo nga jóge ñu ngi lay woo ci daara ñu ngi woo ndey daara yëpp ñu di sàkku ndimbal ci wàllu financement lu waay am soxla nañ sa alal soxla nañ kàddu gu rafet soxla nañ taxawaay bu mat sëkk. lan ngay wax nag ñi nga xamee bu seen doom jàngee ba pare rek classement Kumba gi jaar fa rek yóbbu leen fan lañ ko teg. loolu moom wax dëgg ñu ngi leen di wax ne ñu bàyyi xel ci daara ji bu baax ndax bu fekkente ne ñëpp noonu la ñuy def yaakaar naa daara du avancé ku sa doom jàng ci daara ba mokkal alxuraan nga bàyyi ko ay at mu jàngale waat comme ni ñu ko jàngale mu jàngale ko ñeneen ndax daara ji dañuy soxla ay sëriñ yu bari te loolu ndimbal li mooy ñu bàyyi fi xale yi mokkal ñu am ñu jàngalaat ñoom tamit waaw ndaxte su fekkente ne ku mokkal ñu jëlee la fi su ko defee dañuy jël keneen di ko fay sëriñ yi war a jàngale ci daara fi ñu toll nii sëriñ yu baree fi nekk pour jàngale ci daara ji loolu nag bu fekkente ne donga daara yi ñu ngi ci biir daara ji mokkale ci daara di jàngale ci daara ji lay doon oyof ci wàllum financement. jërëjëf tabaarakalla tabaay bàcc moom macha allah gis nañ ko taxawaay bi nga xamee taxaw na. si ñu ngi lay nuyu waaw na nga tudd soxna Bintu Dia waaw bis bu tedd bi ñu dëgmal lan nga ci sànni yow. yëkkatil kàddu gi. alhamdulilah maa ngi leen di sant Baye Bathie Diop mi nga xam ne si moo waral bis bi di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér la di ko ñaanal nag lii mu sumb ci daara ji li mu naan yàlla jàppale ko ci mu àggale ko ca kaw a njottam di ko ñaanal yàlla def ko gudd fan ak wér ak wér la ak njaboot bu barkeel wax dëgg yàlla daal am nañu jafe ñun waa Belal am nañu jafe-jafe ndax defar daara ba mu egg defar daara mu yegg woote ne ku bëgg na dugal sa doom jàng teguma la dara sosuma la dara laajuma la dara wax dëgg yàlla loolu rek doy naa misaal ñi koy ñaanal bu baax a baax yàlla may ko gudd fan wér barkeel ñaanal ñi nga xam ne si ñoo nekk daa ji jàngale yàlla may leen dënn leeru dënn gu mën a jàng ak xale yi jàng may leen dégg ak topp dafa leen kawe seen jot waaw tabaar ba tey ñu daal di jébbal kàddu gi soxna Aba ñu ngi lay nuyu day ziar bu baax a baax soxna Aba bis bu tedd bi tey moom soxna yi ci wàllu bis bi rek la soxla. bis bi de daal ñu ngi rafetlu bis bu tedd bi ñu jublu rafetlu kàddu yi fi jub yëpp di siyaar ñëpp di leen baal àq di rafetlu tamit ni daara ji di doxe di sant tamit kilifa daara ji yàlla ko yàlla mu fan gudd ak wér gu yàlla comme xam-xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon xam-xam jar na dem ba siin comme mu indi ñu ko ba fii ci suñu dëkk ñu ñu laaj dara di ko ñaanal taxawaayam yàgg rek yàlla may ko fan gudd ak wér gu yàlla ñu ñaan tamit waajur yi ku ci sa doon tari tamit bul ne rek njàng mi jeex na mokkal mu jël ko mu yóbbu ko nanga ko bàyyi mu jàng xam-xam ndax jàng moom boo ko bàyyee mu bàyyi la kon ñu ngi rafetlu tamit kàddu yi ci yëpp la ñu soxna Aba ndax jotul soxna yu comme yéen seen classe gi soxna yi su ngoon jotetee ngeen ñëw di jàng pour xam seen diine. loolu moom war nañ kaa def moom ndax jàng moom du wees loolu moom buñ ko defee dina baax te tamit ñi ñu koy jàngal dinañ ci am yërmande ndax xam-xam moom
ci ngay xam sa àddina xam ci sa àllaaxira te comme yàlla moom moo wax balaa nga may jaamu danga may xam te boo jàngul doo xam yàlla kon dañoo war a ñëw di jàng suñ ay farata di jàngal xadar yi di jàng asmaa yi jàng tamit alxuraan. dafa mel ni jaar nga foofu de. ah man de astaalibe rek laa astaalibe rek laa kon ñu ngi rafetlu soxna yi dañoo war a góorgóorlu dikk fii di jàng alxuraan di jàng tamit laxdar yi xam suñuy sangu farata xam suñ julli bu yàqoo luy defar bax la salaam xam la salaam yokk ak wàññi yooyu yëpp dañ kaa war a xam te soo ko jàngulee doo ko xam kon nag ñun soxna yi ci dëkk bi ñu ngi ñaan bu ngoon jotee na ngay def bu natt ba jotee nga daw ba ñu àll mande boo defee effort di nga ñëw fii xam sa farata tey julli xam dangaa war a sangu ndax bari na ci sama maas gi ñoo xamee ne suñu yeewoo fajar teel rek dem jubali ji ca waañ ba duñ sangu ji farata te loolu tamit boo ko defee koor jox ñam poset la ndax tamit sax boo àndee kër ba pare dangaa war a jàpp dooga tëdd waaw ndax foofu yëpp seytaane dafay am doole kon nag ñun soxna yu jigéen ñi maa ngi leen di ñaan commencé ko ci sama bopp tàkkusaan bi jot nañuy def buñu nee natt ba am na wala dóor am na nga dem nga dikk fii ci maa Abdou mu jàngal la wala nga dikk ci ñeneen ñi ñu jàngal nga xam sa farata xam sa sunna xam tamit li yàq sa julli xam ni ngay nekkee sa borom kër xam ni ngay nekk ak dëkkandoo yi ndax loolu yëpp ci lislaam la ndax dëkk tamit dañ la koy laaj bu yowmal xiyaame ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla dañ ko daan wax dëkkandoo bañ yaakaar ne sa mbokk dëkkandoo bu ne kii sa danga kaa war a doon kon ñun jigéen ñi maa ngi leen di ñaan nañ leen fonk daara ji képp ku xale ñëw ci sa kër tamit nanga ko fonk surtout nday daara yi ndax alxuraanul karim wax yàlla subhaanahu wa taala ndax yàlla kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy jànguloo dañ kaa njëkk a xaj ko ne ko iqara jàngal mu ne lan laay jàng ñu ne ko jàngal alxuraanul karim mu jàng ko ba xam ko suñ mag ñu baax ñi maam sëñ Tuubaa maam Alaaji Maalik ba ci ñëpp jàng moo tax ñu raw tollu fii kon ñun jigéen ñi te tamit jigéen moom moo sañ a taxaw ndax école la man mën naa jur ku baax moo sañ a taxaw tamit mën naa jur ku nekk si ndax ku baax jigéen moo la jur ku dëng tamit jigéen moo la jur kon tamit te doom tamit bu dëngee comme du ne papa comme du ne kenn danaa ndey ma ko liggéey ñun jigéen ñi nañ leen góorgóorlu di jàng alxuraan di jàpp di julli di woor fokk suñ faratay julli di def yëpp ndaxte tamit julli becc ak koor gi tamit jub si na ku ci leb nanga ko fay bu ko toogaale naan dama koy duma fayanti ko ak yàlla ndax yàlla moom comme dane la koor gi koor ko nanga ko fay julli gi dafa la dalaa wax boo mun bu fekkee ne seetoo bul julli bul fay julli gi koor gi nag moom muyu la ko saraxu la dane la nanga ko fay nañ ko fay bu ko kenn naq saali weer baa ngi nii jàll na dee leen julli waaw kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant yàlla moo sëñ Ma Kumba vraiment soxna si li mu wax it dafa am solo parce que dafay encourager jigéen ñi pour ñu ñëwaat mais dafa am loo xam ne ni si parce que daara ji bu ñu ko tegee mooy xam suñu diine mais am na question bu ma la bëgg a laaj fii ba tey ci daara ji la dëkk yu bari tey bu nit faatoo dañuy abbi jigéen pour mu sang ko kon dëkk bu amul daara ba musiba dana fa dal kon. waaw loolu dëgg la ba tey ndax fii moom wax dëgg fa yàlla bu fi kenn faatoo moom wax dëgg yàlla ñu fi nekk mën nañoo sang jàmbaar la te ginnaaw yàlla daara ji moo ko waral te tamit bis bu fi tudd amee wala kenn gaañu fi dañuy woo xale yi ñu ñëw wàccee ci bu ngente daan am maas Ma Kumba gi dañuy dikk rek lekk lax daa dee dem la bañu ko wax te léegi nag moom wax dëgg fa yàlla bay bàcc dindi na ko fi ñu ngi koy yàlla ñaanal yàlla yàggal ko fi taxawaaye mooy jërëjëf ak wér gu yaram ngeen maa ngi jégalu nag si kàddu yi gudd na te mëtu yàlla aleykum soxna si maaleykum salaam waaw mën nañu xam sa tur xanaa soxna bu sa taal soxna bu sa taal ñi ngi waajal bis bu tedd muy tabarakallahu lëkkat ñëpp seeri nañ ci ki nga xam ne mooy baay bu tedd bi Baye Bàcc Jóob jël alalam mën na ko yóbbu Ndakaar def ko ci banque yi wala mu def ko ci leneen wala def ko ci leneen mais dafa bàyyi léppam jëmale ko ci yàlla bis boobu lan mooy seen wargar yéen soxna yi ñun soxna yi ah ñun bis bi suñ bisa waaw maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di wax ne Baye Bàcc moom it mooy sama nijaay mook sama yaay ñoo bokk menn maam tey buñ ma tawoonu yar ci néegam bi lay daw dugg yàlla boole ñu ci dëkk mu yor ma yor ba rafet dama teete daaram ji nag moom ku ñëw rek wane na lépp bi mu koy door metti woon na lool yow leen jàng te bu kenn fay dara amutul kenn
kon ñu di ko ñaanal rek fa mu bëgg yegg ci daaraam bi yal na fa yegg barke maam Cheikh Mbaye yàlla mi nga xam si moo mën a aarit yàlla na ko yàlla aaral sàmmal ñu ko ba liggéeyam bii fa mu bëgg mu yegg yàlla na fa yegg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu ñun ñi nga xam si nag ñooy ndey daara yi nit ñi ngi sàkku ñaan kon daara ji fa am ay ndey daara benn la wala. waaw macha allah tabaarkalla waaw ñoo xam si dañu jóg rek liggéeyal yàlla tax leen a jóg takk seen ndigg suba ak ngoon ngir liggéeyal yàlla ak ku leen mën a fekk si nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp ku mën a ñëw rek ñëwul ñu bokk ànd liggéeyal yàlla waaw mooy seen taxawaay nu ndey daara yi. loolu mooy seen taxawaay en tant que xale yi nga xamee ñu ngi jóge ci àll bi di ñëw ba sonaluñ leen. xale yi nga xam ne seeni waajur nekku fi ñu nekk ci daara ji ba sonaluñ leen. daara ji amul benn coono amul benn coono ndax dañuy lekk bu suur ndax donga moom bu lekkee bu suur naan bu mëndi ay séeram du tilim lu ko desee wallaay am na fi. te lépp fi am xiifatuñu mëratuñu rëflewuñu tilimuñu waaw kon ñu ngi ci seen jàmm ji la ñuy amuñu ci benn jafe-jafe. jërëjëf waaw jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di baal ak ñëpp di balu ak ñëpp yàlla na yàlla tàmbaleel yeggaleen ci barkeb Seydina Muhammad. tabarakallahu gis ngeen li nga xam ne ni si mu fii mooy fan. fii mooy néegu saas yi. mooy néegu saas yi. saas yi féete waaw ñuy jàngale. ñuy jàng ak a jàngale. fan ngeen toll ci wàllu finance. waaw wàllu finance nag am nañ ci ay jafe-jafe loolu nag. te bëgg nañ kuñ ci jàppale. ndax lan. li waral loolu mooy daar ji. mën nañoo wax ne benn nit moo ko yilif. te nit kooku boo xoolee ne presque liggéeyatu. jamono yi moom daanaka dañ koy jàppale donc. te waaye defal yàlla yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak dëkkaan ñi ñu wër. ñoom ñoo ci dugal seen i doole seen i dërëm ak ñaar dem di ñu ko dimbalee. ngir ñu man di defar daara ji ndànk-ndànk. ndax boo xoolee fii ustaas yi dëkk. sànc la. boo xoolee mbaar bu mag nii ñuy jàngee sànc la. boo xoolee fépp ci biir daara ji foo ci kii rek sànc la. maanaam li nga gis ni lépp ay sànc la yoo xam ne dafa taxaw. waaw dafa taxaw. fële defe naa mooy wanag yi. waaw fële mooy wanag yi. ma mel ni te daara ji da ngeen boole ci li nga xam ne sax moo di jëmbat ay garab daf mel ni ay garab ñu ne fële. waaw ndax garab yi moo koy taaral. moo koy taaral moo tax ñu jëmbat garab yi di ci def. te pour mu gën a taaru da ciy am solo te garab bu demee ba màgg. dana am ker yoo xamante ni ci lay xale yi di kerloo. kon daal lii ngeen def ñu xool dugg fi nga xam ne moo di daara ji gis ngeen ko wax dëgg yàlla vraiment liggéey nañu néeg yi na mu war a am gis ngeen ko. am na salle beeg yëpp ci biir. waaw macha allah. ak fu ñuy jaamoo yàlla nga xam ne dafa nañ ko ustaas yi. boo xoolee daara ji itam wax dëgg yàlla ala kulli xaal kenn mënul wax lenn ne dafa tax xooleen suuf si. ku xool suuf si di nga xam ne ni lii man yàgg naa dem ci daara mais daara ju mel nii wax dëgg yàlla bariwul daal defe naa waaw macha allah daara ju mel nii bëriwul. ndax li waral lool mooy daara dañ koy toppatoo. dafa am saytu bu baax ndax sax alxames àjjuma moom comme moom la gone yi am duñ jàng. ci la ñuy profité nag lépp loo xamante ni jaar na setal ko ba ci ginnaaw daal sax dañ koy setal ba mu set wecc. dañoo am ay jumtukaay nag dañoo am ay rato am ay bale yoo xamante ni ci la ñuy jëfandikoo ba daal di mën a set. gis nga bu ñu yàlla dimbalee sax mbaar mi ban ko karo yàggul. waaw mbaar mi gis nga ko. lépp ci dimbal xoolal fi ñuy jàngee. waaw lépp ci ndimbalu jaamu yàlla yi nag ndax buñ sañoon daa war a am ay buntu am ay giri. ba lépp nekk lu maanaam chantier bi gis ngeen ko nii. chantier fii la toll. gis ngeen ndaw ñi su defe naa dañuy jàng ba pare. waaw du nañ julli dañuy continuer jàng. dañuy continuer jàng. waaw dañuy dem te dellu ci jàng. ndeysaan bi ñu jullee ba ñaan ba pare. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam. na nga tudd. Fatou Bintou nan. Diop. kan mooy sa waajur wu góor. Papa Mbaye Sarr. Papa. Mbaye Sarr. Papa Mbaye Sarr. waaw. kan mooy sa waajur wu jigéen. Lota. fan nga bàyyi ko woon. man Saalum. Saalum ci fan Saalum. Lewe. Lewe Saalum. waaw. yow wàcc nga alxuraan. waaw. ñaata nga def ci alxuraan ji. alxuraan ji moom 2016 ba tey moom maa ngi fi. 2016 kon 7 ans nga fi def. waaw. ndax wàcc nga wala wàcculoo. waaw wàcc naa ko. mokkal nga wala mokkuloo. mokkal naa. waaw kon bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم صدق الله العظيم. Oustaz kan mooy jàngal kii. waaw ki koy jàngal mooy Oustaz Mame Abdoul Halim. Mame Abdoul Halim Diop waaw mi fi nekkoon léegi doon waxtaan ak mbokk yi. mooy ki nga xam ne moo ko jàngal. waaw moom kon daal jàng na ci alxuraanul karim wax yàlla subhaanahu wa taala. moom ci ban kii la wars la ko jàngee. waaw warsu la jàngee. waaw moom rek ngeen fi jàngale wala. waaw riwaay warsu amoon na xafsu waaye léegi dañ ko éliminé di jàngale warsu kese. am na fi benn yu jàng xafsu waaye bëriwul fi parce que yaakaar naa benn wala ñaar daal yëpp si. ndax dañoo bëgg rek topp benn riwaay bi. damay riwaay warsu. soxna si tey bu ma jëloon alquran def ko ñetti xaaj. tabarakallahu niñ ko bee woon ci Macoumba Diop du chef de village waxoon na ci turu li nga xam ne mooy dëkk bi ak li ko wër kon nag ku ne xam ne suñu baay bàcc moom itam taxawaayam ku ne xam ne rafet na kon Macoumba en tant que chef de village sam yow leen jox rek ni ko suñu baay sàkkoo ci yow pour nga wax ci kàddoom. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbir mi moom ni ñu koy waxee mooy sëñ bàcc nee na mboolem ku fi toog rek mi ngi lay gërëm mi ngi lay sant mi ngi lay ñaanal yàlla defal la li gën ci yow ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne daara ji li ni séenu rek yàlla def ci la kawe suñu jort waaye képp ko fi teew daal muy jigéen muy góor muy mag muy ndaw ameel na la cant fa cant tàmbalee ba fi mu yem yàlla na la yàlla defal ngën ci barke yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Macoumba Diop kon daal lii leen Mbadiar TV jëlele woon dëkku diine ba dëkku lislaam ba Belel Diop di sant mboolem kilifa diine yi kilifa aada yi kon nag di leen jox dara incha allah lekkat incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam